حبيبتان إلى الرحمن. damay jàng benn qissa benn góor goo xamante ni dafa tuub waaye bi mu tuubee mu ni xéewal bii daal moom bugg kaa bàyyi te du ko xamal ñi ko xamul mais jàngul lu bëri lu muy def mooy ku mu gis dana la laaj ni la loo may dénk benn xadiis wala benn aaya boo xamante ni su ma demee danaa ko mën a wax nga jox ko su demee ci loolu lay nekk ku mu gis dana la ko wax ndaxte moom nee na dafa jàpp ballighu anni walaw aaya ba mu déggee loolu ba léegi mu amatul jàmm ndax ba mu tuubee loolu lañ ko jëkk jàngal gannaaw bi ñu ko jàngalee baatu shahada mooy la ballighu anni walaw aaya mu jóg yonente bi dafa ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jottali leen na donte benn aaya la moo tax borom xam ne dañ naan ballighu taklif la anni tashrif la walaw aaya taxfif la ballighu yonente bi xool la ni la jottali waaye teraanga bu nu ëpp loolu ballighu anni teraanga mënul ëpp loolu moo tax boo koy def da ngay yëg loolu da ngay kontaan wala aaya donte yow benn aaya nga mën sax gis nga nit di jëfe bu wuteeg loolu jottali ko wax ko rectifier ko góor gi ci loolu la nekk ba benn bis mu ñëw imam bi julli ba pare mu jéggil nit ñi ñëw toog ni ko dénk ma imam bi ni ko sax tey lan laa ko war a dénk sax ni ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kalimataani xafifataani ala allisaani xabibataani ila arrahmani thaqilataani fi lmisaani mu bind rek jóg dugg ci marché bi salaamaaleykum qaala rasulullah kalimataan xafifataan ala allisaan noonu la ko jàppe dem ci buntu école ba koñ ba mu dëkk ñëpp nga xam xale yu ndaw yi nga xam ne ay jigéen lañu ay njagamaar ñëpp ko miin mu taxaw ci buntu école ba xale bi ko romb tonton diw mun na kalimataan xafifataan ala lisaan xabibataan ila arrahman thaqilataan fi loolu mooy lan yonent bi nee na ñaari baata ngi nii woyof lool ci làmmiñ te yàlla subhanahu wa taala sopp ko lool ba pare mu diis lool ci balance ba ñuy peser jëf yi ëllëg muy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yonent bi ko wax de nee na kalimataan ñaari baata ngi nii xafifataani ala lisaan nee na làmmiñ fu mu tudd ko dafa woyof lool xabibataani ila arrahman te yàlla dafa sopp ñaari baat yooyu torop thaqilataani fi lmisaan te dafa diis gann ci balance bi nga xamante ni moom la ñuy peser suñuy jëf ëllëg mu ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mbokk jullit di maa ngi leen koy dénk dañ koy bëreel di wax insha allahu taala góor gi ci loolu la nekk ci loolu la nekk ci loolu la nekk ba benn bis mu daanu nekk dans le coma comme que ay doomam dañ ko bëggoon ndeysaan doom yi di jooy ñu yóbbu hôpital ñu téye ko fa diir gu yàgg yàgg muy nelaw nekk dans le coma benn bis njaboot gi ñëw toog ëw ko rek yàlla yeew mu xipp ba ni gars yi woo docteur bi ñëw gars yi kontaan mu xippi ni ko yaa docteur qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam kalimataan xafifataan ala lisaan xabibataan ila arrahman thaqilataan fi lmisan ruugi daal di dog حبيبتان إلى الرحمن على اللسان ثقيلتان